anani don joy yaram bu bari solution axina ak gam bifati perte poids ci 5 jours par force sa yaram off nga delou wat xalé oui en 5 jours tu vas perdre du poids bifati yemul fofu indinelin aussi gam ventre plat en 5 jours aussi nga commencer gis résultat bifati beauty c'est des produits naturels satisfait ou remboursé 77 174 23 71 passez vos commandes nous livrez les au Sénégal et partout dans le monde. Fini les problèmes de peau. Problèmes de peau, jirna ci mibrew ak Bifati Beauty. Bifati Beauty mo len indi les meilleurs gammes. Gamme teint noir, lait de corps, huile anti-tache, rides, tirées ak bouton. Mo and ak savon bu meilleur pour jox le glow bu doy war. Teint bu nesnesi en 5 jours. La gamme teint marron, nga am si lait de corps bu meilleur. Sa huile bu lay dindil bép imperfection si sa yaram ak savon bu bah bah bu doy war. Ak gamme teint marron, dangay gamte marron en 5 jours seulement. Bifati Beauty indi na len gamte clair. Waouh, 5 jours nga respect ak Bifati. Ak Bifati teint clair, da ngay am lait de corps, huile bu meilleur ak savon bu lay wéral tal dindi sa bép tache. Bifati Beauty satisfait ou remboursé. Waouh, résultat bi nga bëgg wala ñu delo la sa xaliss. 77 174 23 71. Passez vos commandes, nous livrez les au Sénégal et partout dans le monde. Dusu VIP borom Bamako borom chup yu yagi borom chup jazneru qualité bi chup takki muy miel muy Facebook wala sax muy chup ordinateur ñewal set ci Dusu VIP ngay ngenté wala sax ngay anytime ñewal set ci Dusu VIP mi ci chupi ak borodé yi Dusu VIP mi ci accessoires yu dal sax lepp lo xalat ci sañsel jigen yañjel jigen ñewal set ci Dusu VIP mu solal la sañsel Dusu VIP ñong ci 15 avenue Blaise Diagne, rond-point Poste Medina, immeuble Banque Islamique, en face d'Ibiterie Alassane. Dusu VIP, borom tchoupo sanseyi, tchindaka. Mioulen sersi, Dusu VIP, me sublimelen, c'est le jour réel. Dusu VIP, contactez-nous au 77 650 30 05. Numéro Bagok, Djeldenko. Nan la wara def fan la jëm xara mo sa teex yalla baxna waxé na no mo warta waxé
defé na it ni mo wara defé ah bo gëssé ni mo do wax lepp nak sama dom ji do ko bëgg lool ndax bayam dama bëgg ma bayam dañu bokku nday ak bay bëgg na trop amul lu benn domuy ma jigen te yow mi jëndé nga fonku ma bëgg ma jox na sama jër ma jigen dina ma sax domuy bu jox xañu lolu motax ma defé ni ma defé kéro motax ma waxé ni ma waxé kéro ni xañu na ma waxé ak na ma defé sax waruma motax ma ñëw na ni jéggelu bu baaxa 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 baax la wax di dal ama ngi jéggelu alhamdullilah rabbil alamin kine gis nga li nga def ni sax waru la won fi waro fe ñew di jéggelu li nga def ni ma jigen ci bopam mo waro na sol dalam ñew sa kër té da nga gaawa ñew rek waye ma jigen da ron ñew sa kër ci kër ci la nax moy xalé ta bajjanam nga amna yenn kaddu yo xamni waru ko yëkëti mukk diko jëmale ci yaw dafa joomon rek waye gis nga li nga wax ni man bang ko waxé ba dem boba la ca paré ba nga démé la ko baxass jappumako té ma jigen itam jappuko ben yoon ma jigen xamna né bajjanam nga té xamna lu bax do ngou nang ko bëggal mané xamna bu baax fi nga tek sama doom xamna li ko yéné seyine rek nga waxé ak su ciofé bi nga am ci mom wala na mu solo gis nga lool jall na bu yagg ya ñëwaat di wax rek waay lool param na ci yagg na dama bëgg na gis bu tak gi dé am ciir lepp lu ci war sama doom jigen da nga ko bëgg xal bu Sénégal gep xamni xewal nako xana ma am ku lu baye li bokku nday ak baye baye bëgg ma lool tek ma fo xamni kenn mu su ko gis da sama doom bi suma sañu fu ñuy seen garni rek seen ko fa te yow mi di ndeyal nga fonku ma jox ma cër respecté na ko bis bi dina ko bis ba Sénégal gep xamné bis na ko so lu dina ko lang suñu ko langal rek lang na sama tammi dama wo waxtana na ko sey bi ñaatu ma yalla def ci lu deful ñaatu ma yalla wax ci lu waxu te sama ko gogo lo sax moy am ba tax na ma na ñang baay señ bi am lu ma ñaan dina ko may inshallah rabbi nako langa lu kenn musu gis wala mako bëgg way sama ta lu de reg la way ba xam nga ni bis bi duma ci def duma ci dindi war la lepp sa loxo la koy tek ma ñu gën sama ñu gën la di wa dindi jur do mu la la play ci mom dir nako yaay xew yaay def yaay dindi lo ci deful man duma ko ci def leer la la wax dama am ma yoro man te ma la gëna lo ma koy def ba meex yaay gëna ma sagala kon jeex na ma la wax lool total na Hey, you can do it, my papa. Hello. Hello, salut. Ça va? Merci bien. Oui, ça va. Tu vas bien? Ça va bien. Bien, merci. Sorry, si vous voulez. No, thank you. Excellent. Thank you. Si no, yang si jam. Ça va, Mahine? No, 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 grave. C'est sûr? Jerko, my bar. D'accord. Xolal dama amone ben idée par rapport ak suñu projet bi. Mhm. Do xone mané na ñu ñu waxtaan ci. D'accord. So bo xolé decoration bi bari nañu mu intéressé. Mais Sénégal fam ñoo xamantene ñu ci bëri seen loxo dajul seen ginaaw du coup ma xalaat ni nañ def ben model tontine you know bo xamantene day permettre nit ñi directement suñu matalé rek ñu ñëw jël seen produit yow lo ci xalaat d'accord ouais c'est vrai que c'est une bonne idée hein seulement que day and ak communication bu top il faut mu am ben pub bo xamantene day indé lo ñëpp d'un seul coup et je pense que c'est une bonne idée that's nice légi nak lolu
Yola bu nga géré lolu. Bon d'accord, il y a pas de souci. De toute façon, dina ci dem def ay recherches. Gën ci am luma ci xam. Lu ci mën ti am rek après man dina la revenir inshallah. Don worry, wolu na la. Lolu du cas. T'inquiète. But yow naka sa ki bi préparatif mariage. Bon mariage ñi ngi ci hein. Seulement que la pa bi lañu xam ñibi ci rek après ñu géré ko. Inshallah. Ma ci gën. Yow are you sure? Est-ce que xol nga bu baax sa décision? Bien sûr, bu baax lutax nga wax lool? Wa dama xamni Boubacar simple stagiaire la. Té yow ya nga am benn niveau de vie bu xawa débordante. So man gëwma ni mom mën na la yoré. Understand? Yo, est-ce que tu t'entends parler? Man ben niveau de vie la am bo xamanté Boubacar wax ko mëna géré. En plus man ñepp dund rek la dund. Té gis nga li ci ëpp solo moy man Boubacar bëgg na ko té momit bëgg na ma. Le reste lu ñëw dañ koy géré man ak mom. Kay ma wax la ben affaire. Gis nga mbëgël kasse du doy. Té gis nga goru légui dañuy changer. Dañ leen di défar bañu bax. Nga yobul leen from zero to hero. Ñu jéki jéki say changer. Do to leen xamé wu leen jëndé la sa morom. So lool yëpp dang ko wara bay xel ma jigeen. Té yow tu es jeune, tu es intelligente. So mën nga mëna am ku la mëna atal. Non mais yow attends. Tu parles de Boubacar ton cousin. Bien sûr. Xam ko motax may wax ak yow. Kon man ma la ko gëna xam. Gis nga sama Boubacar du goor bu changer. Ni mu melni non la mel. Té su féké lool mo la fi indi won par rapport ak liggéey bi paré nga ci. Man nga dem parce que man dama ko mo wara genn. OK. Non wor yow di ñu déggo. Di ñu déggo. Mais qui est-ce que nit la? Wax ni pour lan? Mais dis-moi, Ligue, mom, ça va? Non, ça va. Tu t'es calmé. Je gère. C'est bien. Dis-moi, tu as parlé avec ta mère? Pas encore. Mais non, mais rare. D'abord, rare, bon moment, rare. Dis-moi, ma chère. Amna y a un problème, y'a ramanté. C'est tant que tu as dit. Tout côté, y'a des rares. D'accord. Dina se voir ta maman le plus rapidement possible. D'accord, c'est mieux, hein? Mais sinon, comment tu vas avec préparatif mariage? Ni ngi ci dé préparation bu merde. Instant bi dal, pa bi lañuy xaar mu ñew. Ñu japp bis dal koy neexal. Ya bu gëna xam. C'est super vraiment. Yéne na la ko trop. Deug yéne la. Je suis trop contente pour toi. Merci ma belle. Mais man nak bizarrement. Mon ben affaire mo ngi wala. Cousin Boubacar. Fadé. Non, le gars, il s'impose comme pas possible. Mom, c'est vrai que nous avons fait deux fois nak dimane, dafa am ben projet, dafa bëgg ma conseiller ko ci patati patata. Mais la façon dont il m'appelle. Day wote, di wote, di wax lu ñor, lu ñor. Non mais il me sourit, il s'impose comme pas possible. Mais c'est côté ay projet la ngeen wax di yébé. Wa, loolu la may wax de que dafa bëgg ma jappalé ko ci projet. Mais il s'impose là, il s'impose pas comme pas possible. Oui, je le trouve très comportement un peu bizarre, tu vois. Ouais, comportement bizarre d'ailleurs. Mais wax nga ci ak Boubacar. Bon, wa, wax na Boubacar kené ñew na fi, dafa bëgg né nañu liggéey et tout ça, que ma jox ko ay conseils par rapport à décoration et tout. Mais nak expliquer mako le fait que comportement bizarre yi mi def et tout ça, je pas expliquer à Boubacar sincèrement. Mais wax ko Boubacar, expliquer ko de A à Z bul baye dara. Nak woru goñi dañu doy war comme yeen ñaan dem ngeen ba nek ci yoonu mariage bu ko neub dara te relation mom wax deug yalla confiance ak communication moy base bi
donc bu ko neubu dara wo ko de a a z bu baye dara te bu ko may buntu bu waxe yow mo gëna wor je pense mo gëna wor kay d'accord jaral nga ma gour petrol di walta ngala jaral nga ma dem wax sa xala dem wax sa xala ma wax la sama xala te yow yow mi matana ci sen bi def la andando nara wama man lan la wara def ah gatte la mu indi fi dombu amul bay té ma dem waxtan nak ci dex ba xam na ñaan ko jom rek dem mom na nangu bay mom moy bay doom ci rek apa leneen lu ci tegu amul problème yalla baxna bay ma def lu ma ci gëna wax bay rek bay ma dem daal bay ma dem ci dex jëm waxtan ak mom yalla baxna doom jom amul bay du ko fi indi xalaatu jangu coupe nek styliste wala modéliste ben adresse dong imfa di institut de mode fa da nga di tailleur beug perfectionner sa coupe demal seti wa imfa di nga fa fek ay modéliste yu xarañ ño xamni italie lañu jangé métier ba diplômé fi dañu jangalé stylisme modélisme coupe ak couture imfa dañuy def formation continue ak formation accélérée programme sénégalais ak européen imfa ku fa dugg ba génn di nga bok ci styliste yu qui est le plus grand dans le monde et dans le monde. Leur diplôme est reconnu par l'État. Si vous le formez, l'école est accompagnée. Vous avez le stage, vous avez fait des séances de renforcement. Vous avez des cours du jour et des cours du soir. Infa, inscription est tambalina. Vous avez fait Castor Route de Front de Terre dans Guinaw SDB. Pour vous avez fait Kermessar. Vous avez fait Petit Mbao. Infa, vous avez fait l'école de Mathieu Petit Mbao Djano et Metal Africa. Vous avez fait 77 412 70 90 77 412 70 90 ak Imfa devenez un grand styliste ana ñi don joy yaram bu bari solution axina ak gam bi fati perte poids ci 5 jours par force sa yaram off nga delu wat xale oui en 5 jours tu vas perdre du poids bi fati yemul fofu indi na len aussi gam ventre plat en 5 jours aussi nga commencer gis résultat bi fati beauty c'est des produits naturels satisfait ou remboursé 77 174 23 71 passez vos commandes nous livrer len au Sénégal et partout dans le monde. dara luñu waxati essé amay dég togal sa kër s'il te plaît dama la ko ñaan jappalé ma rek même mu dugg ñu tu as 5 minutes dugal sa dér avant tout dama lay balu sa réaction ma fi amon téré ma fi mucc peut-être mer mo ma jappone rek mais cette fois-ci dama ñew uniquement pour ñu waxtan sa dex li am sama digënté ak yow erreur la na xaroko won manit xarumako won lool motax mané na ñew ñu waxtan pour nga nangu ñu xon ñu ko waxtané je te promets que sa dex xaar ma ci yow dërëm bu gëna tuuti soxlo mako 1 franc soxlo mako ci yow
lenn kasse momo ñor nak lool rek moy deug bi moy nga accepter que ni dom ci mo am yay bayam te yalla xam ni yay bayam khadija yow dafa melni luma lay wax da fay dugg fi gennat fele khadija man paré guma pour nek sa papay dom est ce que lerr na paré guma man talna lenen bi ci top moy man sama xol bi amna keneen kumu tek beut kon man ak yow munul nek defal lol sa bop bi lerr na ta def mëna xam yow ki nek sa xol ba tax mëno gis lenen kan la do sa yon nek ci no def way sante ma ngi ñew xey da ngay xey wa Boubacar waaw sa papa ak sa nijaay wona len telephone inshallah gannaaw suba dinañ fi ñew inshallah nga jël li nga yor bolek 100,000 yi ma yor mi 400,000 ma jox len ko ñu dem kër ñom ma jigeen waxtani su ko defé ñu mayal lako benn yor ah inshallah yaay boy lolu mu dama ci sawar mom wa legui bay suma wacce ko ñu géré lolu ok wi sama yor fukk ak juroom ñett la ci lañ ma lutax tax parce que sama ma jigeen la wa yow est ce que ça va yow sa xol may na la sa cousin présenter la jigeen amo dara loy tek ba duluma jigeen pour yow bayima la xel l'autre jour ni nga don maté ma jigen pour yow bayima ko xel tu te trompes lourdement xeyna kay ma jigen mo kan rek way man mi dara umpu xana luma bëggul xam xol ma sa xel mi dang ci génné ma jigen ci nimu gëna gaawé nak xam nga lutax ma jigen Boubacar mo nekk ci xolam mom la bëgg ta mariage bi gisuma lu koy téré am ci kaw suuf déjà ma jigen da la doyawul dara kanam gi di melni muccu ma jigen doyawul dara yow ma de ma la bëgg keneen bëggula xol ma ma la koy taggu walé gis nga yag ma jigen du match téré match d'entraînement sax bolé wulé da la sa xel gis nga koku xolam bi boko tuddé Boubacar la cey fekk changer ta xolé lénen ma jigen sama ma jigen bu seuyul ak man du sey ak kenn te du sax sey ñi xamuñu mo sax bandi allo waaw serigne bi liggey bi la bëggon xam fan la tollu mais saway warul tal dara ina def saraxi nu mako waxe ba jërëjëf sey bi par a ou par b du am Inch'Allah. wala nga jur ma def lenen waye jur nga ma fakk ma wara juré yar nga ma fakk ma wara yaré tek ma ci yoni siratal mustaqim kon man ma la wara gërem yaay boy kon baye ma daw
yalla yalla def jam yoonu jam ak salam o jëm yalla na fay yu yalla djub yalla bo gis dara lu lay jaxal yalla nga sut ci say mass limay ñaan ci sama xol bi la ko tibbe ay sama taw jere jëm merci beaucoup ak demal te ñew ak jam ak salam demal te ñew ak jam yoonu jam ak salam ci sama do ay li may ciat ay yalla mi tek yalla nako yalla teggi yalla nako yalla teggi massa sagam ligeyal na la budé ben bis sax yalla na yalla fugg sa bop ba nga delu ci sa sop massa do massa massa salam massa maalikum salam ya bu no def salam waye ki la moko ciot ki dal mi ni danu dal la def di nelaw bo beulé te su yewo du xamé ken yéni nonu pontil sama yobone ko hôpital ah kay yobuna ko hôpital way li du fièvre hôpital amna ndortu def def la way nak lu loxo def loxo dina ko titi inshallah Mbaka moi j'ai vraiment besoin de toi s'il te plaît Mbaka toi Edman c'est normal mu melni waye nak yalla baxna yalla man nako teggi en tout cas dan lepp lo meunti soxla ak heure bu mu meunti don bu sax hésité woma man inshallah dina la rendre service bu hésité de d'accord en nak dalal na saxel yalla baxna dina dégal jam ana ñu don joy yaram bu bari solution axina ak gam bi fati perte poids ci 5 jours par force sa yaram off nga delu wat xale oui en 5 jours tu vas perdre du poids bi fati yemul fofu indi na len aussi gam ventre plat en 5 jours aussi nga commencer gis resultat bi fati beauty c'est des produits naturels satisfait ou remboursé 77 174 23 71 passez vos commandes nous livrer len au Sénégal et partout dans le monde